ñaanal di leen ndokkeel ci bis beeg daje bi waxtaan wi nu dajale fii dafa am tur lu ñu ko tuddee ak lu ko tax a jóg ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba ka mujaddidin mujaddid li ko tekkee ci wolof yeesalaat ñu war a xam lan mooy yeesalaat ak li ñuy yeesal lu ki koy yeesal kan la luy war di ay meloom luy war di jikkoom luy war di man-manam fu mu féete lislaam fu mu féete jullit ñi fu mu féete borom bi li ñuy beesal lu mu diine alali yàlla la mooy buum gi takk jaam bi ci boromam moo ko ci yeew bu ràppee jaam baa ngi ci loxo seytaane su dëgëree mi ngi ci xadiratu boromam ci wanagu boromam kon ci misaal kon jaam bi amul lu toll ne diineem diine nag du luy dagg nit lu ñuy mën a denc nan lay aajowoo yeesalaat diine fa mu nekkoon la nekk na meloon la mel du soppiku du wëlbatiku du ràpp waaye fa ko nit ñi féete ak nañ ko jàppe ak nañ koy jëfandikoo moo mën a dem ba am lu yóbbu nit ki ci sàggane diine benn ci wetu xam lu mu ko waroon a xam wala ni mu ko war a jëfe wala ñu mu ko bokkal nañu war a jëflante ak ñoom ko defee am jëmm joo xam ne mooy dikk fekkee ne diine dafa xomaagoon ci misaal mu nàmm ko ba mu set pecc fekkee ne dafa tilimoon ma yére mu fóot ko ba mu set su fekkee ne itam dafa doon loo xam dafa xetañu mu rawaat ko ki koy def nag moom la ñu tudde mujaddid fu ñu ko tibbee xadiisu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne woon nag sunu borom rabbul izzati jalla jalaaluhu dana yebal ci bépp bopp téeméeri at jëmm joo xam ne day ñëw yeesalaat diine leeral ko ci xoli nit ñi dugal ko ci ba ñu jàpp ko nañ ko war a jàppe diir ba mu war a am nit kooka na mu war a mel nga xam ne mënu la ñàkk ak ñoom ci seen bopp nañu mën a wuutee te lu tee ñu bokk ak service bu ñuy doxal wala maa wuy tudd ba fii sallallahu alayhi wa sallam jógee ba tey ay nit ñoo xam ne tudde woon nañ leen mujaddid su la neexee nga ne rénovateur ci français wala nga ne réunificateur bopp téeméeri at bu nekk mujaddid bi bu ñëwee war na fekk fi xarnu buy jeexe fi téeméeri at yi jeexe ñu tàmbalee ko ci wàññu gàddaay gi war na it koo xam ne xam-xamam day mat sëkk biir ak bitti kenn du ci mën a xebat dara ak maandoom àgg foofu ak farloom àgg foofu ragal yàllaam àgg fa ak njàmbaaram itam àgg fa xolam bu rafet àgg fa yéene jullit ñépp jàmm te taxaw ci mu jaral ko lépp àgg fa mu xam nag boromam xam boo xam ne buñ ko séddale woon ñi ci des ñépp kenn ku nekk la nga ci xam doy la pour nga mucc kon bu ñu jógee ci Omar ibn Abdul Aziz wax nañ ne mooy mujaddid bi njëkk téeméeri at bi njëkk gannaaw gàddaay gi limaamu Shafii xam ne nag mujaddid du jamono bu nekk bu ñëwee rek ñëpp bokk d'accord ci ne kilee léeg-léeg ñu jiiñ ko kii léeg-léeg ñu jiiñ ko ñaar ñi ñu ma tudd ñoom boroom xam-xam yépp ànd nañ ci ne moo Omar ibn Abdul Aziz Ash'ari Shafii daje ci ñett ñooñu daje it ci ki ko juróomeel moo di Limaamul Xasaali misaal yi ñu waxoon nga xam ne mujaddid faw mu meloo loolu ñu seet suñu waa ji nun mu ne mujaddid la nan la def ak ñoom daan waxtaane ne suñu mujaddid nun boole na mboolem charte yooyu
ak melo yooyu ba noppi di keneen mu di koo xam ne la ñu yeesaloon daf koo yeesal ba noppi mooy doon waxtaan yi moom dañuy waxtaane waaye dafa ci yemul dafa yeesal xol yi duy leen ak ragal yàlla ak xam li tax a mucc ak sopp loola yeesal itam xel yi mu di koo xam ne itam xam ngeen ni mu jaddit jamono ji mu ñëwee li mu beesaloon dana dem ba rappaat moo waral ñuy aajowoo keneen ku dellu siwaat jaaraat fa mu jaaroon léeg-léeg beesal ga mu beesaloon ràpp te téeméeri at ba du jeex léeg-léeg mu di aju ci seen rawante léeg mu dem ba téeméeri at bi bëgg a jeex te lam yeesaloon dootu màggat léeg-léeg mu sax tuuti rek loola màggat foofu mu tàmbalee sore wuuteeg ñoom ci ne moom yeesalam du màggatati mukk dootu jeex ndax waxtu woo xamee ne àgg na ci fa nga xam ne ba fa keneen tolloo war na jeex moom mu am keneen ku sulliwaat li mu rëddoon ndax dafa tàmbalewul moom mbiram dafa tàmbalewul ci xarnu bi nga xam ne ci la ñëwee ci àdduna xam ngeen ni wax na ci xasida gi suñu boroom woo naa ko mu wuyu ma ñaan naa ko mu may ma juróom-ñaar fukki at lañu fi toogaat ñu soog a bind mbindeef yi kon suñu boroom nangu na sama mbir may ma li ma ko ñaan ba noppi ma toogaat juróom-ñaar fukki junni at laa wax ñu soog a tàmbali bind mbindeef yi loolu dana jaaxal ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu laaj na xam-xam bu xóot ci tasawuf waaye lu nekk la lu jafe la itam lu néew la naka noonu itam ni mu njëkk a tàmbalee tëj diidam ñépp noonu la beesal ñéppit di ràppeeg beesalam des fi ndax bu ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaan allaahi suñu borom fab na ak dundam fab sama dund boole ko muy lenn muy wéy ba faw mu nekk ci biir àjjana jooje kooku kon yeesalam gi mu yeesal du luy ràpp ñu di ko dellooti di yeesalaat wala muy aajowoo yokk wala di ci dindi dara di ko wàññi doomu aadama jooju dem ba suñu borom féete woo ko def ko muy alalam leneen lu dul yàlla amul ci moomu cër mu fonk ko fonk gi mu ko fonk sopp ko sopp gi mu ko sopp bi muy séddale cër yi cër bi mu séddale jox ko ca ci kanam tuuti daan wax ne maqaama yi nga xam ne bokk na ko ay nit ak yi nga xam ne bokk ko kenn jëmm jooju nga xam ne day wéy ba faw ci misaal ndax dunduk yàlla gi xam ngeen ne amul ab du jeex mukk buñ fabee ndox ak suukar jaxase ko ba mu seey ñu yëngal ko ba benn pepp desul du neex a tàqale fu ndox ma àgg suukar sa àgg fa fu suukar sa àgg ndox ma àgg fa kon noonu la demee ci suñu borom tabaraka wa taala bi mu demee noonu mu yéem doomu aadama yi ñu umpale ko di seen ay ceeñeeram te xamuñu fu taal ba nekk mu umpale ko bindee fi ndax fonk gi mu ko fonk dem ba am ñu mu mosal ci moom tuuti ñooñu di ñu tànn ñu tuddee leen xarit yàlla mooy awliya yi waliyu mooy tekki ku suñu borom méngoo mbiram maanaam mooy xaritu suñu borom rek tabaraka wa taala xam ngeen ne ak xarit moom ay daraja la am xaritu suñu borom nag ku mat a wattu la tax xarit ak ka mu xaritool lu ne mën naa dox seen diggante mu daal di leen di mosal tuuti ci xamal leen boppam ngir yërëm leen mu ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya ñi nga xam ne ñooy xarit yàlla yi di xejjam yi mu tànn xamal leen boppam jegeel leen boppam buñ ko ñaanee mu may leen buñ ko jéggaloo mu jéggal leen ñu dem ba xamuñu lu nit kooku doon waaye bu biir leen rek ne kéemaan bu suñu borom wàcce laa kéemaan bu yàlla wàcce sàkk indi ko ci kaw dénd bi baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya bu ñu seetee loolu mu wax ne kéemaan yàlla la daanu ko gis ci aspect yépp anam gune xool rek daanu si gis ne lii du melaw doomu aadama lii du jëfi doomu aadama wax jii du waxi doomu aadama
mu jommal nag kon xej yàlla yooyu yépp ba ñu dar seen gémmiñ muy koo xam ne ni ma waxee woon ci ndox meeg suukar si dafa dëkkaaleeg boromam tabaraka wa taala loolu moo tax mu ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir bépp xejjub yàlla bu jëm ca boromam lu mu gaaw gaaw fa la may fekk lu tax du ma ko jóg dama dëkkaaleeg moom nee na dafa di woo boromam naan ko yaa rabbi yow sama borom ba suñu borom ne ko bul ne yaa rabbi neel yaa jaar yi yow sama dëkkaale ji mu jéggi maqaama yooyu le xam ngeen ne ku mënul awliya yi martaba ba ñu gën a tànn te muy martaba bu yaatu boo xam ne yonente yi lu ñu xejj duñ ca génn mu di abdullahi muy maqaama mii sëñ Tuubaa gënoon a fonk di tur yu mu gënoon a fonk abdu boobu abdu lan la gis nañ ne arab alquran ak ahlu tasawuf bu ñu dee jam baat bi firi abdu moo di jaam te jaam yi rek nga xam ne jaam lañu ndax yàlla leen sàkk moom leen indi leen ci kaw dénd bi te di leen fi jëlee waxtu bu ko soobee ñu xam yàlla wala xamuñu ko ñoom ñooy abid yi al abid bu ñu demee ci ibaad yi nag muy jaam ya yàlla nangu jaamoo jaam ya yàlla jaamoo ñu sangoo ko innahu min ibadina al muxlasina ya ibadi la xawfun alaykum wala antum tahzanuna kenn mënu koo lim bala ngay nekk jaam boobu fu mu tàmbalee da ngay gore ci lépp maanaam mucc nga ci lépp amul lenn lu am wàll ci yow ci sa xol wala ci say cër sa cër yi doo ci def lenn lu bokkul ak ngërëmal yàlla muy lamiñ muy nopp muy tànk muy loxo muy bët rawatina xol nga ñoŋ di lol yàlla rek boo xam ne dara fekku ci yàlla ci jëmm ji nga nekk abdullahi muy njalbeen bi nga nekk ci biir maqaamam abdullahi ni Cheikh Ahmadou Bamba def radiallahu taala anhu di jaamu boromam ba ñu goreel ko al abdul atiq nga xam ne suñu borom goreel na ko bërgal na ko jalax na ko muy wëndeelu ci mulk ak malakut du gis lu mu sañu la laal du gis lu mu xamul du gis lu koy yéem du gis lu mu mënula am mu yaa malikal mulki lii wasaata du najawan fil mulki wal malakuti dahra yàlla mu dem ba wees foofu ngoreel gi ko suñu borom goreeloon ba may ko boppam mu dellu si waat mel ne ko fab jëmmam jox yàlla addiyee muy beneen maqamaati boo xam ne ba tey ci biir ubudiyya la ndax léegi nag dootu jaam alal yàlla la ni nga xamee ne nit mat na wattu ci alalam jaam boobu mat naa wattu yàlla ci moom abdullahi ngoog ambiyaa yi mursal yi ci la nekk ci la awliyaa yi diggante siddiquuna yi ak aarifuuna billahi yi ndax wàllu yu kese bu bokkul ci siddiquuna yi bokkul ci aarifuuna billahi yi bari na loolu lu ko lënt ci biir li dox ci biir ñoñ maqaama yooyu la tuuti ci kanam daan dellu si ci abdullahi dellu si ci xaadimul rasul bi nga xam ne martaba la boo xam ne mbindeef mësu cee ñëw lu dul moom te xëy na kenn du si ñëwaat moom rek ko wéetoo suñu borom ba mu ko tànnee la ko tànnal maqaam moomu jagleel ko te du ci boole keneen jaam bi nga xamee ne ci abdullahi àgg na ci cat loola le nga xam ne delloo na bi mu goree ba noppi fabaat na boppam joxe ko addiye joxe gi mu joxe boppam nga xam ne ci coobare la wuti naag liggéey ba nga xam ne dafa liggéeyoon ba sell ci lépp lu dul yàlla léegi kon bi nga xamee ne dellu si na ba nga xam ne dafa joxaat boppam mayaat boppam boromam booba la seey ci moom ba mel ne suukar si nga waxoon ak ndox mi ana ko kan la suñu borom day fab li mu bindoon lépp teg ci loxo mu ni zimaamul wara asri la dallahi fi yadi
wa ma rumtuhu min malikin qaada bil haniyi zimamul wara mën nañ koo amee ci ñaari martaba waaye martaba bu njëkk bi nekk bi mu nekk sa loxo des na waaye bu ñaareel ga dana nekk sa loxo nekk gu mag boo xam ne dootu ànd ak tàggoo du ànd ak yëgoo alxawsiya bi si jëmm ji tolloo nga xam ne dafa taxawal yàlla ci suuf dend bi moo fa wuutu suñu borom xool bu yërmandeem bi du ko xool lu dul ci jëmmam kooku rek la koy xool benn jaam lott na ci am dara ci yàlla te jaariwul ci loxo kooku kuy texee di wund wi sax balay jàpp janax ji ci ndigalam lay doon neexu la leeral ndax ko nit du neex a dégg waaye ngelaw li naaw sax ci ndigalam lay naawee bu ko waxee ku ko xamul mu ne da nga ko teg place yàlla waaye place yàlla ndax xalifatullahi fil ardi taxawaay yàlla ci kaw suuf du lu tuuti lu foor la booba nosu bindee fi alwara arab yi daal di ko wax jublu ci nit ñi rek waaye fii ci maqama bi du nit ñi rek lépp lu yàlla bind la jëmm jooju nga xam ne dafa wees nag maqama yi ba àgg ci li ñuy wax afraadul alami ñoo nekk ca kaw xutbul xaws martaba la bu nekk diggante sidiqiyatul uzma ak nubuwatu tashri'a afraadul alami yi dañoo rawante ñoom seen bopp yemuñu ay martaba waaye ku ca àgg nag àgg nga ci darajay wa yaxluqu ma la ta'lamuna foofu la tàmbalee maqaama wa yaxluqu ma la ta'lamuna amatuñ sa tur xamatuñ sa maqaama xamatuñ sa martaba soo àggee foofu say nelaw boo tàmbalee nelaw bindee fi yàlla bindoon yépp di jaamu yàlla ak fu seen martaba mën a toll fu seen xam-xam mën a toll sa nelaw yooyu moo ëpp tuyaaba buñ boolee seen jaamu googu gépp ma tax sëñ bi ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama loolu tax ci biir maqaama afraadul alami yooyu le mu àgg ci foo xam ne afraad yooyu ci seen bopp jommal na leen ndax xamuñu lu mu doon moo tax mu ne wali qaada sirran raaba an ghayrihi al-muhyi moom ci jëm moom dong moom yàlla moo ko xam du keneen du mu neef mu am sañ-sañ ci yàlla wala mu xëy ci yàlla ba xam loola lu mu doon wala na mu demee wala du ko tax a jóg jëmm ju mel noonu di xettalik yàlla mbindee fii di yërmande yàlla ji mu wàcce ci dënd bi mu mel ne taw bu nawet bu sebbi ba tooy daanu dikk tuuti ay béem ci wet boobu waaye war bi njëkk a war kooku wala koo xam ne ku nekk ca suufam la sa warugar wi jiitu ndax nga sopp ko cofeel gi nga xam ne lu war a war la farat la joo xam ne mënu la ñàkk ak jëflanteeg moom jëflante ba ca yella xam ngeen ne koy jëflante tooñ nga ko saxaaba yi ñi ci dëkk ci àll bi dañu daan def ñu am xew-xew bu xew seen diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam war leen a àtte dañu mel ne kuy wax ak sa morom rek buñ tolloo ca gannaaw kër ga naan yaa Muhammad waxuñu ilayna hatta natahaakama ilayka Muhammad ci yërmande suñu borom ci yërmande Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xamal leen ni leen loolu day yàq jëf manqué ko teggin la inna allazina yunaadunaka min wara'i al-hujurati aktharuhum la ya'qiluna wala annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lahum waaye wallahu ghafurun rahimun ndax xamuñu bu ñuy wax ci jë yëkkati seen baat mel ni bu fi nuyu woon alquran dellu si dal ci seen kaw yaa ayyuha allazina amanu sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen di wax bu leen biral seen kàddu ne bu ngeen di wax ak yéen ci seen bu ngeen di waxante yéen ci seen bopp na ngeen feeñal seenu toroxlu ak seenu yar ak seeni teggin ngeen wax ju ndànku ànd ak dal ngir sàmmonteeg xadra ba ndax ni nga xamee ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam
ñi tax na mu summi ko juróom-ñeent fukki junni mbubb ba dese juróom-ñaari fii ba ñu mën koo roy ba ñu mën koo miin jaxasoo moom dégg li muy wax ni ñu koy faral di waxee rek xutbul xaws ci boppam rek gannaaw xolam du jot mukk ca pays suñu borom ba ca xadratul qudsi boo toogee ak moom dangaa war a mel ne ni ngay wa taala wala nga toog rasulullah sallallahu alayhi wasallam te gi nii nag loo ci manqué rek loo ci wàññi rek mu yàlla yàq an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun ngir nag taalibe yi xam nu sëriñ bi mel ba mën a jëflanteeg moom te duñu yàqule ci suba di tabax ba jant so mu màbb ko ci benn baat bu mu wax rek sallallahu alayhi wasallam nit dana wax benn baat du ci jublu lu dul reeloo ñi mu toogal yomal xiyam da bu fekkee nag baat boobu da nga ko wax ci kanam lu yàlla def farata la te lu rëy fi yàlla la nga wayfal ko nga waxe wala na nga doon waxe boo nekkoon feneen ñaawal ngay teggin ci kanam sa jëf dana yàqu bokk na ci yi waral mujj bu ñaaw ni ki ko waxe adduna ci lu dul farata joo xam ne mun doo ko ñàkk a wax jàlla yërëm na nu yërmande joo xam ne tax na mu woyofal loolu lépp bu ko dindiwul woon ba mu seti ndax li leer moo di su fekkoon ne mbootam wuññi nañ ko nit ñi kenn dootu jaamu yàlla moom rek la ñuy jaamu kenn dootu jaamu yàlla moom rek la ñuy jaamu bu ñu feeñaloon mbootam kenn dootu jaamu yàlla ñu def ko yàlla bu tuddee yàlla ñett ngeen ne genn wàll nit genn wàll malaayika la xissa bi waxtaan nañ ko ay yéen soxla wu ñu di ko wax waaye xam ngeen ne Isa yonent la woon boo xam ne dafa facc ci yonent yi daal leen loon nit ñi rek na la gën a mate lu mu gën a wàcce la gën a mate Isa roy wala mu mën na cee jàngal dara Isa damay ndax li mu am ci malakiya bu fekkonte ne dolli ko na tuuti rek nant loo xam ne doomu aadama yi duñ ci mën a jëriñu te duñ ko mën a jege suñu borom moo tax ki mu gën a matal def ko mu gën a mel ci zahir waaye nag la fa nekk nga fa doy waar la laaji sayidna Junayd aarif ma sifatul aarif min lawnul maa'i lawnu inaa'i ñu del ko laaj mu ne kaana hunaa nit yàlla kooku li ci bittiyam dafa sore la ci waaye nag sunu mujaddid bi suñu borom daf koo jox xoli way texe ñëpp bi nga xamee ne yër na moom suñu borom tabaraka wa taala xoli bindeef yépp mu rasul booba la xol yi war a texe yépp mel naka doomu bëy yu ndaw yooyu seen yaay wëtti woon ba di jox si noonu ñuy dal di tàmbalee meena dem wuti ko noonu la xol yi nga xam ne maroon nañu mar woo xam ne dara mënu leen a bëgg ba ñu màndi xiif bu leen a leel ba ñu suur lu dul ñu daje jëmm jooju xol yooyu nga xam ne xol yi way texe la danaa wax ci kanam tuuti askanoo gi nga xam ne moom la sëriñ bi ak taalibe bi war a askanoo ba mu nekk sëriñam ba nga xam ne bu nekkoon ci fa gën a sori ci penku fa gën a sori ci sowwut yàlla dana leen boole jox ba texe ci jamono bi laa biir na yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'ada tabyaddu képp koo xam ne sopp nga ma sa xar kanam bi day leer nañ ñi ngir mbég bis ba nga xamee ne way texe ñi rek la seen kanam di leer gis ñëpp alayha xabaratun tahaquha qatratun ulaika wal kafaratul fajr kon ki nga xam ne dafa qudratullahi ak iradatullahi daf ko wam sëriñ bi mat sëriñ wala sëriñ bi nga xam ne moo gën ci sëriñ yi jamono bi lañu am na ci taalibe yoo xam ne doon mbootum sëriñ bi rek ca kem lañ ca yelloo ak ca man mbóot ndax mbóot yi yu bari lañu duñu jeex ñii ak texe rek ñii am màtt ba donte agguñu ci doon ko ci dara sax nga xam ne mbootum sëriñ bi day nampal taalibe yi waxtu wu ñu siyaare ak waxtu wu ñu siyaare siwul te seen xol nekk ci moom nii ndey ji di nampale doom ji looloo taxoon taalibe yu mag yi sonn coono bi ñu sonn xam ngeen ne gannaaw moom ku ko ne jàkk rek texe ku ko liggéeyal benn bis texe ku dégg ndigalam texe lu tax topp ci moom nag doo lekk doo naan muñ xiif muñ mar bàyyi say waajur bàyyi sa dëkk ba ci say xarit xamatoo kenn di sonn bu digg bëccëg nekk ci ndigal wàcce sa daraja li daraja nga summi sànni leneen la buggu ñoonu ak texe rek lu dem àjjana rek moo leen taxaw na jóg ki nga xam ne nag dem àjjana rek doy na ko te dem àjjana wala mucc ci safara doyul ndax nit mën nañ ko mbugal ci bàmmeelam maara di taali mbugal gëgën a metti
mën na li muy sax ci bàmmeel lépp donte juróom-ñaar fukki junni at lay mu dekki dese bàkkaar boo xam ne dana taxawaayu bis penc ba juróom fukki junni at yooyu le ba jóge ca dem ba jub safara ba xëñ ji ba nga xam ne mu ngi xoyamu waaye du ko gis kooku laa yasma'una hasiisahaa ko gën kon ki la ne gàddul naa la àjjana waaye waxul bi xayri xisaabin lam la defal am na solo lool ndax safara moom dugg ca dara jaru ko dara jaru ko xam ngeen ne safara moom misaal la rek waaye daañu ko di misaale naan dañ ca fab lu toll ne li ñuy ëccee këcc doom boobu nekk ci suuf gosen la ko wala fi wax lu toll noonu lañ ci fab naq ko ci juróom-ñaar ci junni géej ci géej àjjana biñ ko ci génnee maanaam ahqaaban la ca am biñ ko ci génnee montagne bi gën a fort ne bu mu nee cus montagne ba ruy vapeur ba naaw ci la ñu fëkk indi àdduna loolu mën nañ koo bañ a jël à la lettre waaye misaal la pour xam ngeen ne sax lu leer la ne safara bu xonkee tàngul safara dana dem ba wert wala mu bëla kon ku nekk xam na ne te suñu borom loolu daf koo indi ngir jaam ñi jëfandikoo ko rek ci àdduna ne safara xajul ci àdduna ndax ne benn ferñeent rek bu ci dikkoon ba ci asamaan su mujj si suñu gën a jege lu doon tooy ci àdduna dana wow lu wala iyaazu billahi am na jëmm yoo xam ne dañuy philosophie naan nit ku baax sax xolam attanul fab nit dugal ko ci safara dañoo xamul dara wax nañu misaal ba tàyyi gis nañu liir boo xam ne mënagul a baax sax ñu teg ko ci balcon mbanag yàpp gu bax ci suufam mu wadd ca ku ko def lu dul yàlla kon bu ñu niralee doomu aadama ak yàlla juum nañu wa dalikum zannukum wa zanantum bi rabbikum ardaakum wa asbahtum min al-khasirin seen njort loolu ñu jortu ci yàlla moo leen di warte moo leen di alak ëllëg nag gannaaw suñu borom rabbul izzati moo tudd safara tudd àjjana li mu tudd moom tudd dañ ko fas biir na wa'dallahi haqqun la wax yonente bi sax la wax dana am de li mu déele faaw mu ñëw laa yaxurrannaka taqallubu lazina kafaru fil biladi mataa'un qalilun summa ma'waahum jahannam xisa yu bari mën nañ ko feerotal yoo xam ne day wane ne suñu borom kat du jëmm ju am xol di yërmande joo xam ne riqqatul qalbi lañ koy tudde déedéet rabbul izzati sañ-sañam dafa ëpp lu nekk sañ-sañam dafa ëpp lu nekk yemul fenn nguuram gi itam day nguur dëgg li nguur mooy lu la neex def te dara du ca dikk te du tee yërmandeem ji kat ne fa te dara du ca wàññi ko na yërmandeem ji baree noonu la baree jaam bi muy lakk wàññiwul dara ci yërmandeem ji jaam bi mu may lépp lu xel xalaat ak lu xel xalaatul wàññiwul dara ci shadidul iqaab yi ndax suñu borom azza wa jalla dafa amee ay tur te tur wu ci nekk meloo na ko te am na foo xam ne bërëb boo xam ne ci la jëfandikoo loola kon taalibe yi na ngay jëflanteeg moom fa nga koy teg xam fa nga koy teg boo xamee nga gis ne seetal ci saxaaba yi daanaka seen jëf benn la ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jihaar bàyyi lépp mën a muñ seen kër seen doom seen soxna seen alal seen lépp ngir jaay yàlla seen bakkan ak seen lépp ñoom ñëpp daanaka jëf jooju ñoo ci maase teewul sallallahu alayhi wasallam ne bu ñu fagoon ngëmuk Abubakar Siddiq teg ko ci balance ci plateau bi ci des ngëmuk doomu aadama yépp ngëmuk Abubakar gën leen a diis kon fan la loolu féete loolu la war a xam ni sallallahu alayhi wasallam jëf xamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu jëflanteeg moom lañu war a jëflanteeg sëriñ bi kon bu nu bokkee fenn fu nu féete benn sëriñ te sunuy darajam mën na rawantee lu toll ne diggante asamaan ak suuf téeméeri junni yoon ci lan la ci fonk gi nu fonk sëriñ bi xam gi nu ko xam ak farlu gi nu farlu ak jaamu gi nuy jaamu ak góorgóorlu gi nuy góorgóorlu kon góorgóorlu lu war la gannaaw lu war nañu fu ñu toll di delloo si xel yi ak xol yi ci luy tax nit ñee góorgóorlu bañ a doyloo ne sëriñ bi kat darajaam ak sañ-sañam ci yàlla ak man-manam amul fenn fu mu yemi waaye moom ci boppam daana wax ne sama kàttan ci yàlla yénwul fenn kat waaye ngeen xam ne fàtteloo ak niralee ngi fi te bu leen waru Abubakar Siddiq biñ ko limee muy bopp al ashatu mubashiratu bil jannati
ca suba sa ba mu xëyee dafa dem ca tool benn tool boo xam ne tàndarma yee duñ fa jeex tàndarma ko ci ne mu julli fa téeméeri rakka ñu ne ko lu tax lii mu ne dama xamul aj nañ ko ci loo xam ne defaguma ko wala déet te it suñu borom kat deme ne noo xam ne mën na la ne du ma la lakk mukk ba noppi lakk la te ay waxam du dañ daanañ ma ko laaj ci conférence yi ma di ko misaal na mu demee waaye lu ama am la kon jëmm ji na góorgóorlu mooy doomu aadama yàlla bindi na ko noo xam ne bindin woo xam ne daanaka lu mu jéem man ko lu mu def yitteem jëpp rek dana ko mën nit ki bu fekkente ne xolam xaw na salte tuuti ci adduna ji mu nekk bëgg adduna gi itte yu bari yooyu yëpp am na lu mu mën na dogal boppam bis bu ne nangami astaghfirullah azim lu mu néew wala fu mu toll fàttaliku mën na fukki astaghfirullah azim bu ëllëgee bu ko fayee du ko xeeb wala salaatu ala nabi wala nga jàng gën na xasida yi nga ci xasida yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa defal na ko gën ji mu def sallallahu alayhi wa sallam li ma daan wax ne def na lu baaxee d'accord kon farlu la ñu sant ñu nu nelaw lu nu baax sëriñ lu tuuti waru noo doy ndax sëriñ bi mu mel ne ceebo dafa taw ba tooy bu mu tawee ba tooy ku bëgg tool bu rafet bu yaatu da ngay ji bay mu nga war a def ñaareel bi war na ci bokk na ci sàmm ormay sëriñ bi murid bi melo yi mu war a meloo bu meloo mukk melo woo xam ne da nga koy gis ñu ne kii kat taalibe diwa tudd turu ku tedd kooku tudd ko mu mel nii mu mel benn muy jëfandikoo lu ñu teel loo xam ne lislaam bañ na ko ba ñëpp gis ko nëbb ko muy lu feeñ tooñ yàlla tooñ yonent bi tooñ sëriñ bi noonu kon ni mu war a wattandikoo war a ruse melowoo yenn melo yi ndax ki muy askanoo noonu itam la war a wattandikoo yenn jëf yi ndax kooku muy askanoo ndax lu mu ci jëf rek tooñ ko xam ngeen ne béréb ba nga xam ne gaa ñi gën a tedd ci addunaa koy dajale borom bi sagar du fa dem sëñ bi muy bindee xoqa daf ñuy jàngal na ñuy nekkee mu wane ne mooy melay gaañu baax ña xam ne ci ñoom kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin li futuhaati kenn ku nekk ci ñoom gaañoo ñu de am na itte joo xam ne itte ji lay yéege ba faw jëm ci boromam li nga xam ne ku teddal te kuy terale la mu ne kan nan la murid bi war a mel na ni mu tey mi waxoon يرمونني شبر العيون لأنني غلست في طلب العلاء والصبح لو لم تكن لي في القلوب مهابة لم يطعن الأعداء في ويقدح كالليث لما هيب خط له الزباع وهوت لعيبته الكلاب وعوت لهيبته الكلاب النبح يرمونني شبر العيون لأنني غلست في طلب العلاء والصبح sama noon yi dañ ma bañ lu tax gën gi ma leen gën lu ko waral damaa njëlu ñoom ñu fajaru buñ may xool dañ may rot ndax bëgguñu maa gis ndax raw gi ma leen raw te dara waralu ko lu doon ëpp leen yitte rek ndax noonu bokk ay conditions yu nu nekkee lépp lu ma mën nañ ko waaye li muy def bi ma koy def ñi ngi may xool te juguñu kon itte laa leen rawee léegi buñ may xool dañ may rot ndax bañ ma ndax dama njëlu ñoom ñu xëy suba moo ne lu baax doo ko am mukk lu dul ci coono ak fitna ak not sa bakkan ak xeex ak seytaane laqad taxiztu wadaa ixwaani axan xilsan walayta wafaahu lam yalkadi fa madaytu qudman wal asa wuqadu ljuda fafzatu fawratahu bi fadli tajalludi xatta ka anni ma wajadtu bi mawqifi alaman nawa wa xusaamuha fi l akbudi ngir bëgg lu baax ngir wuti la gën ngir ñàkk a doyloo lu yées wala li nit ñi doyloo tax na tàggoo gi may tàggoo sore gi may sore ak samay mbokk ak samay xarit mu mel ne sore googu moom laa def muy sama xarit ma wéy rek njàqare yi ak naqar yi ak tiis yi mel ne ay jees yu ñuy jam ci sama xol bi mu ni waaye dangari métit yooyu yëpp ci sama góorgóorlu geeg sama njàmbaar gi laa ko fàtte ba mel ne ku may xool mel ne yëguma dara maa ngi ci sama jàmm fekk jeesi yooyu kat ñu ngi sambe ci sama xol bi
kenn koo xam ne kii doy la nga ba doo góorgóorlu amul waratoo góorgóorlu moo xam am nga sëriñ bu baax wala am nga xam-xam wala nen nga mel ba waruloo góorgóorlu boo ko defee rek ka mel ne yow te góorgóorlu dal lay raw rawin woo xam ne danañ jekkati Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala an di ko suñu borom defal lépp tëdlu woon nelaw musu la nelaw léegi bi ñu ko laajee ndax da nga nelaw dafa ne du ma ko nit fenn de kon nag day nekk ci coono yi rek du noppalu du geesu gannaawam du xool dara lu dul yàlla boromam bu demee ba nga xam ne doomu aadama gi ñu ko bindee bind ci yonante bi ak ñi demee ne ñoom dem na ba fa mën a fa kàttan gi mën a yem mu daanu kenn du ko ñemee laal ñu bàyyi ko foofa te dee diir bu ne bërit beesaat dellooti ca loola moo tax mu ne bi qadril kaddi taktasibul maali fa man talaba al ula sahara layali tarumul majda thumma tanaamu laylan laqad atmata nafsaka fi lmahaali ci kem sa coono ngay fàggoo teraanga yi ak martaba yu kawe yi ku bëgg a kawe àgg ci yàlla da nga fokk guddi yi bañ a nelaw yow yaa ngi bëgg teraanga ëllëg guddi gépp nga di ko nelaw xemem loo nga sa bakkan ci lu jomb loo xam ne mënu la nekk ñu nekk Sëñ Tuubaa dajale ci ay coono ak i métit ak i naqar loo xam ne suñ ko tegoon ci kaw montagne yi gën a dëgër ñu ruy waaye musul ne musul geesu gannaawam musul xalaat lu ko tàggaleeg lii lu ko suñ borom teg rek bëgg na ca ba sañoon mu yokku xam nga arriba moo féete kaw sabr arriba jàmm bu jege borom moo koy melawoo kon murid bi war nay seetaat boppam fu mu toll war nay seetaat li mu weesu lan laa ci def ndax li ma ci def doy na déedéet doyul de ak loo mën a def rek doyul ëllëg li ñuy daje ci benn pàkk rek bu keroogee lu waaye amoon ci waajtaay da nga ca dugg yow ma taxaa bu ni keroog rek a tax ñiy sonn ñëpp di sonn waaye keroog rafle fa dara jaru ko bu keroogee da nga gis ko mar te doo naan gis ko xiif te doo lekk waaye bu keroogee da nga gis borom teraanga yu rëy wel ñooy ñi nga xam ne geddoon nañu teraanga yi adduna ji fii ak nooflaay beeg bànneex beeg daraja yi ngir wut seen borom rek ba am ko benn ñu am ko wala ñu dee ci diggante bi hayhaata wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikuhu l-mawt faqad waqa ajruhu ala llahi koo xam ne génne nga sa néeg gàddaay jëm ci sa borom dee fekk la ci yoon wi sam yoon mat na ndax yàllaa ci des yàlla àggalewul waaye yow àggal nga nim la leere ne sa dëkk bi nga dëkk taw na ba tooy sa tool tooy na xëpp doyul xaw nga wut jiwu dem ji bay ndax noonu kon boo amee sëriñ bi it boo amee sëriñ góorgóorlu ndax sëñ Tuubaa moom ku mu la yol yeey la nee ñu suñu borom tabaaraka wa taala ku mu la yol yeey la waaye sëñ Tuubaa ku mu la yol yeey la lépp lu mu war a xam ne bind na ko téere yi bind boo ci yemee rek dala lu ëmp ci lislaam da nga xam lépp kon nag kooku moom ba noppi santaane nen nañ ko jàng nañ ko xam te jëmm ji bu amul occasion wu mën a jàng téere yooyu yëpp it li nga xam ne moom war na ko moom yomb na nga xam na ngay jullee xam na ngay woore xam na ngay aje na ngay natte asaka di ko def li ci des boo defee loolu rek bokk nga ci borom xam-xam yi li ci des mooy lan jëfe ndax xam-xam jëfe rek lay jëriñ mooy jëf ji it mooy jëf ji nag sel bii bi mu digle na bataay yi góorgóorlu digle ko bataay yi fu nekk xam ne dina xam jàng xam-xam ba bari ko te doo ko jëfe leen faul min jalulil ghassani bil iltimasi zar'i fil bustani ndax ngóobaan gi ñuy góobe dugub ji tabayu nga am ko tabayuloo ndax da nga am loo góob jëriñul dara jumtuwaay la rek ni nga xamee ne xam-xam jumtuwaay la ngir nga mën a jaamu yàlla aw yen faw rachawlil xalili bi xayri mathil maay yaa xalili wala raw sa goj wala nga jënd sa goj bu gudd rek dana la doy te nga bañ a root doo am ndox nee na wa qallil ruqaada faariqil kasal wa qallil raaxata qassir lamal néewal say nelaw yu bari amul njëriñ lu dul nga sonn liggéey ba sonn nga xam ne yow mii da nga sonn nga nelaw wax ni ko sëñ Bay Jaxate waxee rek nelaw yi néewal ko néewful na nga faf ko bàyyi bind ci yow te faw ngay nelaw it nag fa mu war rek nga def ko bu weesoo rek kasal teqali ko rek tayeel wa qallil raaxata néewal nooflaay yu bari qassir lamal gàttal say mébét yu bari mooy bokk na ci li gën a lor nit
bokk na ci li gën a lor nit wax nañ ne moom ci masalik sax ne ñi gën a bari ay jooy ëllëg ca safara mooy ñi néegal maanaam war a mettre wala ndamee danaa lii danaa ko defi rek damay nekk ba waxtu sàng wala damay nekk ba am jot damay nekk ba suba déedéet nit day nekk ibnu waxtihi dëgg fi mu toll rek lépp na ko li mu mën a def rek na ko def bu mu nekk dara ëllëg loolooy tax du perte ëllëg bu réglé du perte te bu demee ci bàmmeel dana fekk lu ko doy mu di ca dund ba keroog saa taxaw mu yeewu am lu mu teddee dajeeg jàmm ñi loolu moo tax mu digal nu loolu guddal ay mébét nag day war nit yaa ngi xalaat lu jëm déwén bi yëpp defuloo xel sa xel ci dee mu ne day wax ne ko bataay te xamuloo da nga ko fekkee mu déet tey daray adduna jarul daray alaxira daray adduna jarul daray alaxira fanweeri milliards angaar yu fees jarul benn pepp ca alaxira ku ko jëndee da nga ko réccu lépp loo jaay ngir tey jënde ko ëllëg da nga ko réccu da nga ko réccu bala ngaa dee da nga ko réccu boo demee ci bàmmeel da nga ko réccu boo dekkee murid buy góorgóorlu nag al muridul waasiq sadiq bu bokkee keneen ku dul moom jëf bennam téeméeri kay koy wecc lu waral loolu xëy na nu àgg ca bennam téeméeri kële ka ca des moo koy wecc lu ko waral li sirri cheikhihi daan ko misaal waaye nag feebar a ngi fi feebar mooy lan feebaru xol lan wax ndax dañu waxoon ne gannaaw yonante yi ñu leen doon kumalul awliya yi ñooy médecin yi adduna bépp hôpital la nit ñi fi nekk ñëpp ay malade lañu ñoom yonante yooyu doon médecin yi di fajee bi ñu fi jógee ñi leen wuutu mooy ulama wala amiloona yi ñooy waaye li ñuy faj kat du feebaru yaram feebaru xol la ñuy faj kon feebaru xol bi ñuy faj mooy feebar bi yées ci feebar yi kon bépp boo xamee ne mbootu sëriñ bi gën naa dugg ci xolu taaliba bi mu gën a am yaqin jëfam di gën a rëy jëfam di gën a rëy tuyaaba di gën a rëy tuyaaba di gën a neex ak pay di ëpp teraanga bu ñu koy fay ak tagg sallallahu alayhi wa sallam nee na benn pepp dara bu jógee ci xóoti xol moo gën julli téeméeri rakka kon nag defar xol mooy li am solo nan la ñuy defaree suñu xol nanu sàkk ay jamono yu ñuy wéet di xalaat dee dañuy xalaat dee te xam ne mu ngi ñëw te xamul kañ la te fu mu nu fekk fa la suñu jëf di yem duñ ko weesu muy tiit muy am nattu léeg-léeg di ko muñ ngir yàlla ndax bàkkaar bi nga am te tuubuloo ko nattu doo nga ko mën a far fekk tuubuloo lu la yàlla teg nag boo ko tegul nattu bi yàlla mooy mbugal mooy dana la mettital te doo ci am tuyaaba boo ko xamee ne yàlla la ko teg nga muñ ko nag mooy nattu loolu lañ tuddee nattu day yokk maqaama di dindi ay bàkkaar benn jéego murid ay jéego la ci keneen ku dul murid ndax nga neen ñaar la nga neen li nga fàggu ak nga neen li la yàlla jagleel daanaka misaal Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu suñu mujaddid boobu ba tey ci wuute gi mu wuute yeneen mujaddidoon yi buñ seetee Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu taala anhu mooy mujaddid bi jiit bi njëkk bi mu dikkee lan la beesal mu ngi bokk ci xulafaaw bani umayya ci dañ koy boole ci alxulafaaw rashiduna ngir maandu gi maandu woon da nga boo seetee sax asma bi boobu ci mbiru weeru koor ñi nga xamee ne sharia ci mazhab l'imam Malik day wax ne kenn nit bu gisee weer du tax ñu dëgg ci bu dee weeru koor du tax ñu woor bu dee weeru koor tax mu bëgg wax ne lu mu maandu bu dee kenn rek feeg ñaareelu ko duñ ci mu ne donte dafa maandu woon ne Omar ibn Abdul Aziz itam xam ne kon kum doy waar ngoo daañu ko boole ci xulafaa rashidun waaye bi muy dikk fekk na l'islam ràppul tilim bi ci kaw la nekk moo di ci biir nguuru Banu Umayya bànneex not na naam Madina ci boppam Madina ci Munawwara am na ay nit ñoo xam ne dañoo yewetu tekkiku ci buumu kersa buumu ngor buumu diine di naan ndox mi ñu tere di fanaana fo ci Madinatul Munawwara def yeneen ñu ci des topp nguur gi ñu am kattan gi leen yàlla dénk di def lu leen neex ci baadoole yi di fo ci alal ji ba mu dikkee mu toog place kilifa xalifa yilif jullit yépp doxale noo xam ne
Samba Ndiol Ndiaye bi nga xam ne yiliful dara amul benn responsabilité sax mënul lool boole yenn bu diis boobu mu considéré woon ne gannaaw nekk na xalifa mbirum jullit ñëpp suñu borom ñu ko teg ci boppam bi ba ëllëg ni ko Sidna Omar waxee woon mi maamam boo ma sàgganee ba nga xam ne benn mbaam wala benn nit wala nag fakkastalu na ci doj aw xeer ci yoon yow man xeer ñu laaj ma ko ndax gannaaw maa fi toogal jullit ñi nekk ci seen kaw damaa war a defar lépp ba nga xam ne dara du lor kenn. Omar ibn Abdul Aziz bi mu dikkee fekk na booba yeesalaat diine moo gën a yomb limaam Shafi'i noonu ndax xam ngeen ne limaam Abu Hanifa ko jiitu jamono at bi mu faatoo la Shafi'i yi juddu te Maalik bi nga fi moo jàngal Shafi'i jàngal Ahmad booba li muy beesal rappul noonu bu ñu ko toppee ba ñëw damaa bañ mu gudd daanu gis ne ñoom ñëpp seen beesal li mu wutal ak beesal Sëñ Tuubaa dafa man di nga nekk ci diggante bi mu sori xam nga bu mu dikkee fii xam ngeen ne soowu jant réewu nit ñu ñuul la l'islam ji dugg na fi bu yàgg waaye yu bari xew na fi xam ngeen ci àdda yi niñ demee woon ak niñ daan jëfandikoo xam ngeen ne jamono jooju li xewoon sëriñ si ñi ci ëpp jaxasoog caddo yi di leen atteel di leen ubbee ci ñi ci tuub wax ne dañuy attee l'islam ñeneen ñi ci des bi tubaab accès ñii daw nañ laxasu ci ñeneen ñi ci des ay kilifa yu ndaw yoo xam ne dañoo am surga yu leen di bayal ñu bay di dajale alal fokkat yi nag bandkat yi même ba ci donga daara yi nga xam ne dañuy jàng alxuraan dañuy laawaan di taakuraan di yóbbu alali jaambur ndax ragal seeni xas ñu di leen jox alal muy riba ñu di ko lekk ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee doomi soxna ñii waañaan fi naan ci wolof moo di njabar daal njabar ay xaatima kii sikkar ak yoo xam ne yi jubluwoo ci lu dul not diw mi ba mu jox la li ngay laaj wala not diw mi ba boo dajee moom not ko mën ko mel noonu mu dikk li gën a jafee dindi ci nit mu sax ci bakkani nit ñi ak ci xol yi ba nga xam ne dindi ko daanaka danga naan kenn mënatu ko mu ñëw di jënd jëmm du yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee woon sukkandikuwul ci lenn lu dul yàlla amewul gànnaay yi muy noté nit ñi amul lenn lu mu jëlee feneen loo xam ne nit ñi mënuñu faa dem dul jëmm ji nga xam ne li yàlla def ci moom dong leneen fën tiw ko ngeen seet réew mi mu feeñe ci jamono jooju boo seetee histoire bi mu gën a doy waar ak nañu meloon booba ngeen ne boobu liggéey mooy bi gën a jafe mu fóot xol ya def ci leneen lu bokkul ak la ca nekkoon not seytaane ba dàqe ko fa changé daanaka siècle bi maanaam nga xam ne taasiram bu ñu ko dee seet amul ci benn mbindeef nit ku ñuul koo xam ne mën nañu ko nattableeg taasir maanaam influence maanaam li mu def ci jaam ñi li mu fi def bàyyi ko fi doo ko gis nit yor na jaasi nit yor na fetal nit yor na gànnaay gu nekk waaye la nga defoon boo fa jógee rek ay at fi ñu ko xam ne kenn du ko gisati mu bàyyi fi loo xam ne ni mu ko waxee rek mbiram du jeex ba ñaata at gannaaw mu ko bindeeti juróom-ñaar junneet xamul ko waxee ni mu waxoon ne ak wuyoon ko suñu borom wuyu jiitu na ñu bind mbindeef yi mbindeef kat bu ñu ko waxee mbindeef doy na waar saf ina xam-xam lu doy waar la kon fekkoon na nit ñëpp dëddu adduna dëddu àllaaxira jublu adduna dëddu diine jublu adduna mu dikk ñu fekk fab nattu yi gën a rëy ci nattu yi ñu dajaleel ko ko ndax mu jënd loo xam ne ku ko mas a waxaale daw ak kattan goo mën a àndal ak wóolu yàlla goo mën a àndal nga xam ne xajul ci yow mu nangu ko boole ci ñaaraas boppam loo xam ne bokkul sax lañ ko santoon moo di yooyu mu jaayante boromam yoo xam ne bokkul woon ci njëg gi ci martaba boobu mu doon wut te benn xutbul xaw sañu koo joxe kenn xamul ban yoon la nit war a jaar ngir dem ca boo xamoon yoon bi njëg dañ koy jaayee doo ko ñemee waxaale wala boo ko waxaalee daw mu kon fab boppam jote jullit ñëpp ci réew nga xam ne bu demul woon ci tukkeem boobu nga xam ne ci la ko nasaraan yi yóbbu ak secret bi mu fi bàyyi mbooleem ñii nekk tey jullit ñëpp ay nasaraan la ñuy doon kon am nañ ko njukkal goo xam ne daanaka xel mënu koo xalaat ndax safara moom ku la ca jote ku la ca jëlee yóbbu la àjjana sa xel xalaatatul fay ko mu indi kon loo xam ne aarifoona billaahi xam nañ ko indi loo xam ne xamuñu ko muy xaws di xays di xiyaas daanu ca dem ba tey des na waxtu bi def na
kon war na murid mooy kan mooy ki nga xam ne moomul dara moomu ko kooku lañ tuddee murid mooy ki seet ba xam ne mënalul boppam ëllëg dara ni seytaane baree doole ni bakkan takkoo nit te man koo xiir ci lu koy lor ni adduna demee ak bànneex mu xam ne mënalul boppam dara mu seete ku ko mënal dara mu dem kooku la ñu tuddee murid kooku nag bàyyi na lépp kon dara moomu ko maanaam dara amul cër ci xolam bi amul dara lu mu ciy bàyyi ndax xam ngeen ne nit lim gën a bëgg ci adduna waxtu tolloo ci sukuraat loola lay gën a sib loola lay gën a bañ ndax loola gaaf lay doon bu bon ndax dana gis ni mu doxee digganteem ak yàlla di kiiraay di voile boo xam ne bu tal la digganteem ak yàlla ni ngeen dégg wala fii di misaal naan nit bu faatoo bu ay doomam wala ku mu bëgg loolu bu fi nekkee buñ ko dee yóbbu day diis ñu naan day siisu ndax bëgg googu mu bëggoon kooku di ko fi wacc dem ni mu koy tiisee xol yi itam waxtu woo xamee ne bëggoon na adduna waxtu woo xamee ne mu ngi teqali ko adduna di dem di ko fi bàyyi ni muy tiise métit woowu mooy waral gaaf googu ndax xam ngeen ne nit ki yenu juróomi kilo ki yenu fukki kilo ko gën a diis ki yenu fukki kilo ki yenu ñaar fukki kilo ko gën a diis kooku itam ki yenu fanweeri kilo ko gën a diis te adduna kon yenn la boo xam ne lépp loo ci xam ne aju def nga ci aj nga ca sa xol ba bëgg koo xam ne téye na ko ba sax ca booy dee mooy raw diisaay ba mooy raw yan boobu nga xam ne da nga bëgg a dem ak moom ndax faaw nga génn dem barsax jóge ci adduna ndax sa am ci adduna jeex na da ngay dem barsax te yan boobu ngi tamit ci sa loos wi te doo mu ngi ci sa xol murid nag dara moomu ko kon dara bëggul dara ba loola di ko moom it ndax amul dara moom itam moomul dara lépp lu mu am sëriñ bee ko moom kon lépp lu mu am yàllaa ko moom lu tax sëriñ bee ko moom sëriñ bee dox digganteem ak yàlla gisul yàlla lim nar koon a defal yàlla mi ngi koy defal ci sëriñ bi kon murid mooy ki nga xam ne moomul dara moomu ko loolu ba tey am nañ ci xaas boo xam ne sërfu sëriñ bi la murid daanaka lu ko sëriñ bi laaj rek attan na koo joxe lu ko sëriñ bi laaj attan na koo joxe loolu dara dudul ak defar taalibe keneen mënu ko boo tuddee sëriñ bi lépp lu réyal tuuti na fi moom lu réyal tuuti na fi moom moo ne ñii dee dañoo doon tuuti ca secret ba nga xam ne man ñi amoon nañ ko ci sëriñ bi ñoo nga xam ne ñoom bu ñu taaloon taal lu mu yanj lu mu rëy ñu attan ca dugg nga baxal sa te la jox leen ñu naan dara du leen ci fekk ndax yàqin bi wóolute gi ñu wóolu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama bu ragalul dara lu dul yàlla du xiir ci moom dara amul dara luy def ci moom benn effet dara du ko lor loolu illustré nañ ko ba tey saxaaba yi def nañ ko Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhu ñu jógee Misra jéggi woon yor seeni fas seeni gëléem sëf ko moom mu yéex a jóg ñoom ñu njëlu ñu dem ba ci yoon wi ay gaynde ak jabar bu nekk ci yoon wi ñu dem ñu dal di sippi toog mu agsi ni leen yéen gën a gaaw noppalu lu ko dafa am kat ay rab yu nekk ci yoon wi ñun yoru mu gànnaay mu ne anam nga ne mu daal di waaxu ba àgg ci gaynde gi daal di jàpp ci nopp bi wamat ko bu jigéen bi topp ci ba sori mu këdd ko demal nit ñi ñemewuñu la waaw yeneen de suñu borom dafa yónni waat beneen yonente gannaaw Muhammad mu ne déedéet waaye dama dégg sallallahu alayhi wasallam ne rek jaam bu ragalul dara dul borom suñu borom du xiir dara ci kawam kon war na ci murid bi ngir mu sant sëriñam sant boromam mu fexee melowoo melo yu rafet wu nekk fas yéenee génne ci xolam lépp lu bon rafetal zahiram ak baatinam ngir mu sant borom bi ko xéewale boole ko sëriñ boobu sant itam sëriñ boobu nga xam ne day askanu jëm ci moom ba dañ naan kii nangami ci sëriñ sàngama kon war naa rafetlu zahir ak baatin ndax moom mooy keroog mooy takk ndeeru sëriñ bi taalibe bi mooy takk ndeeru sëriñ bi danaa wax sànq ne baaxañ su sabee baaxañ rek koy tontu kon yow ma alastu ruu yu mag yépp ba ñu sabee ruu ya xeetoo ñoom rek leen wuyu si kon njanaaw lu sab njanaaw lu bokk moom rek koy kon nis bala xam ngeen ne ruu yi ñooy dajale jëmm yi ruu yi xamante woon miinante ca booba faw ñu daje xam ngeen ne Firawna bu ñu ñi nga xam ne nag askanante wuñu bu ñu daje woon ci zahirit dañu daje ci bari xam ngeen ne Firawna ak soxnaam seeni ruu askan woowul moo tax li ñu bokk fi ñu lëkk lépp jotewuñu dara Noox ak soxnaam ak doomam Kanaan seeni ruu xeetoowul amul benn rapport bu nekk seen ruu seen diggante ñoom du ca gi même Loot ak Loot itam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu ta'ala dafa tànn moom suñu borom daf koo tànn loo mu tànn ñu muy àndal waaye bi mu leen di tànn dafa xool xol yi
ba ci xol yi askanante moom mu woo leen ci benn baat ñëpp wuyu ko waaye nag am na ñuy bokk moom ci ndab li ak ñoo xam duñ ca bokk dañ leen di sédd borom loxo bu setul du bokk ak kilifa ci ndab xam ngeen ko loolu leer na kon laa yamassuhu illa al-mutahharuna ni wax alquran noonu luy laabal tuub gu bari kon ak wattandiku tuub gu bari sax dana jàngal nit ki dana tax mu mën a wattandiku waaye nit ki bu fekkente ne mu ngi faral la tudd turu yàlla di fàttaliku dee li ko jafe woon daf ko gën a yomb ndànk-ndànk di ko gën a yomb ba mu àgg foo xam ne daf koy jaaxal moom ci boppam nit ni ma waxoon sànq su borom daf ko bind boo xam ne daanaka lu mu jéem mën seen ngeen ñi def yoga sax seen ngeen athlètes yi ak yépp nga xam ne ci yaram bi dong la ñu tàggat seen yaram ba mën loo xam ne ki ko xamul bu ko soobee day defe ne ak njabar la wala leneen la te fekk na du dara naka noonu ay entraînement yooyu itam moom la suufi yoon yi di def ba nga xam ne ñaari unsur yi nekk ci doomu aadama ñu fexe ba benn bi dëgër ba am kàttan ëpp doole bi ci des bu ko defee nit ki li nga xamee ne bu ñu demee àllaaxira nii jëmm ji di yóbbuwaale roo gi roo mooy yóbbaale jëmm naka noonu wàllu yi ci àdduna seen roo xam gi ñu xam yàlla may na leen kàttan ak diis goo xam ne roo gi mooy yóbbaale yaram bi boo gisee ñu mën a jaar ci miir bi bëtt ko dem roo dara mënu ko téye moom te roo gaa yóbbaale loolu moo leen moo ko waral boo gisee ñu mën a jaar ci kaw ndox di dem te duñu la ne kat roo gi kàttanam moo yóbbaale diisaayu jëmm ji nit ñi nag suñu jëm moo yóbbaale suñu roo gi dafa lu dul dundal nu waaye kàttanam daanaka fexee gunu ba àgg seen dindee gunu lu dox suñu digganteeg moom xam ngeen ne doomu aadama ni ko yàlla bindee ni ma waxee ni kéemaane xolam bi téere yi ci boo xam ne fépp fu muy jaari ba ba saa di taxaw mu ngi bind ci waaye nag attache terrestre yi maanaam yi nga xam ne moo ko kii ci àdduna moo tax du ko mën a jàng bu yemal xiyaamee nag bañu ko fa kashafna anka ghita'ak fa basarukal yawma hadiid wala mu def tey jihaadu nafsi fii ci àdduna ci kaw suuf ba kiiraay yooyu dañ day daal di mel na muy muri koo yemal xiyaam jànloog secret yi noonu lay daal di mel fii ci àdduna mën nañ cee joxe misaal yu bare kon buñ seetee ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wax ma ko waaye aarif billahi rek bu mu doon ku ko bëgg a doon da nga koy roy lu tuuti doonte mellantaan wiy dox ci suuf picc mu gën a mu dàq naaw ci picc mi ñu tudde ko printemps donte mënu koo jege mënu koo séen donte xeetoo wuñu sax ci gaawaay itam war na koo topp rek noonu la taalibi bi war a jéem a roy loo sëriñ bi kon am na melo yoo xam ne murit sañu ko meloo tax dafa bokkoon ci melo yi nga xam ne la gën a safaanook melo yooyu la si meloo woon